أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن سادتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة، وعلى من تبعهم وانتهج نهجهم إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk taalibe buy wuyoo ci turu Modou Kama moo leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma gi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. yàlla nañu yàlla tënk ca njub ga nga xam ne moom la yonent bi woote woon, yar ca saabaam ya, taabi'uun ya jaar ca, taabi'uun ya jaar ca ba sunu joonu yàllay tey yàlla ñu ci yàlla jaarale. te yoon woowa mooy yoon wa mag ña xàll aw ca gannaaw yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu leen yàlla fayal. su ko defee tey ci sunu taxaw seetlu nag ñu bëgg a ñëw ci mbir mu am solo, mbir moo xam ne xam-xam moo ko laaj. li xam-xam laaj nag mooy ñu jàngat li nga xam ne moom lañu tuddee at turaas as-suufi, mooy patrimoine bi nga xam ne moom la fi tasawuf indi wala moo am ci tasawuf. ngir ne wax daf cee bari, yàgg cee bari lool. loolu nag danañ indi li waral wax bari ci, li waral wax du ci jóg mukk, lu dul ne nag daanaka faaw xeex bu metti dana am jóg. xeex bi nag jëmul ci wàllu ay jaasee ki moolu yuy dóorante, waaye cim xel la jëm, mooy gëmloo nit ñi loo xam ne bokkul ak la am dëgg-dëgg. c'est-à-dire ñu wax leen ne muus, maanaam gaynde gee ngay gis wala lële ngay gis, ñu gëm loola ne lee muus la. xam nga du yàgg ba mu doon muus moom, waaye nag mën naa wàññi ci degré ji nga jox gaynde gi nga wàññi ko. maanaam li nga ko waroon a respecté ak li nga ko waroon a tagge ak li nga ko waroon a fonkee lépp mën nga koo wàññi. ndax lan? ndax dañ laa gëm loolu moom muus la moo tax. su fekkoon ne yaa ngi koy jox tur wa mu moom dëgg-dëgg ak la mu doon dëgg-dëgg, fonkeel googu ak respecté googu ak ragal googu dana des sa xol bi. waaye la génnee ragal ga ca sa xol ba, donte li ngay gis nii moom gaynde la, waaye la génnee ragal ci sa xol mooy dañ laa gëmloo, tegal la ay théorie, wax la ba wër la nga gëm ne affaire bi muus la. léegi ni ngay jëflanteeg muus rek ngay jëflanteeg moom, mooy du looy ragal, du looy daw, du looy fonk yenn fonk yi, du lu lay tiital, du da nga koy jëflanteeg ni ngay jëflanteeg yeneen i mbir yëpp. noonu la tasawuf mel. su fekkee ne dafa nekk lu baax lool, ñu gëm loo ne lu bon la, xam nga du sa gëm googu du mosa yàgg ba loola daal di def tasawuf mu nekk lu bon. loolu mënu nekk. waaye nag ciir bi nga ko waroon a jox en tant que mbir mu baax, suur bu nga ca waroon a def, jàngat ga nga ca waroon def, loolu lépp da nga koy sànni. ndax lan? ndax lee du lu bon, du lu baax, lu bon la. te comme gëm loo nañ la lu bon la, loolu mënul rëy sa bët. boo gisee ku ca nekk sax yow loolu daf lay jaaxal. loolu nag dafa am ay sabab yu tax, loolu lañ bëgg a waxtaane. et puis ñu dugg ci li nga xam ne mooy tasawuf ci boppam, jaare ko ca buntu ba, mooy làkk bi ñuy làkk ñoom, wala wax bi ñuy wax, wala seeni waxin nees lañ koy déggee ak lan moo ci nekk dëgg-dëgg. loolu mooy sunu taxawaayu tey. li nga xam ne moom la ñuy dund nag te muy tasawuf, faaw ñu dooree wax ne dafa am ñaari défi yu muy jàkkaarlool, wala ñaari noon yu jàkkaarloo ak moom di xeex ak moom. dafa ci am noon boo xam ne biir la ko féete, am koo xam ne bitti la ko féete. ki féete biir nag léeg-léeg mooy gën a garaaw, ndax mooy jox doole ki féete ci bitti ngir muy gën a mën a song ak di gën a mën a sox ay fetal jëme ci kaw lu sell lii tey tasawuf. ki ne ci li ko féete biir, noonu bi ko féete biir, la tax mu noonoo ko mooy ñàkk a xam dëggi tasawuf
mi nga xam ne defar nit moo tax mu am. ñàkk koo xam moom li muy dund moom te kooku taalibe lay doon ci biir tasawuf bi wala ku bëgg tasawuf lay doon waaye ñàkk a xam tasawuf ñàkk a xam lana waral tasawuf am ñàkk a xam lan la tasawuf di liggéey ci doomu aadama bi noonu yooyu yëpp da ko ñàkk a xam ba mu ko ñàkkee xam nag waral moom mu am ci moom ay réaction yoo xam ne dafa safaanoo ak tasawuf léegi nag su ko defee mu jël loola askanale ko tasawuf noonu ba ca bitti nga xam ne tasawuf ci boppam moom jàng ko jéemu koo xam neexu ko itam te am na ku muur am xelam am lu mu ko jàngal ba xamal ne ko tasawuf mooy lu bon c'est-à-dire boo bëggee xam lu bon xamal tasawuf léegi kon turu tasawuf na la doy bul jéem a dugg di ko xool ak di ko xam ak yëpp di ko jàng yooyu bu ko jaru ko léegi yow foo déggee ñu ne baatu tasawuf rek xamal ne lu bon la ñuy wax foo déggee ñun la suufi rek xamal ne ñooy ñu sànku ñi koo gis laaj ko mun la diw mun la man suufi laa rek xamal ne kooku du ku baax tasawuf ci ñoom dañoo jàdd bu yàgg a yàgg kenn du ci jub waa léegi loolu buñ ko xamalee nag mu gis ñenn ci biir tasawuf ñoo xam ne xamuñu dara ci tasawuf bi nekk noonu yi biiru ci tasawuf su ko defee moom mësa bitti mu gën a am doole ngir song kii di yàq ci biir kii di yàq ci bitti mu mel ne la borom téere ba bindoon téeréem bi tuddee ko xusununa muhaddadatun min ad-daaxil tasawuf loolu lañ ko war a bindal fi mu toll nii maanaam ay tataam maanaam ay tabaxam dafa am ñu nekk ci biir yoo seeni matto di toj loolu nag tombeek am ku nekk ci bitti koo xam ne bâtiment bi mabbu képp la soxla xam nga ñaar ñooñu mën nañoo ànd te yëgoo wuñ ne ñoo far nag waaye loolu moo am te loolu nag su amee kon tasawuf jële ko ci azma bi mu nekk ci crise bi mu nekk daanaka juhud yu mel ne yu sëñ maam Cheikh Mbacke yooyu di def ak maanaam bépp góorgóoru bu am ci saaxa bi rek loolu xëy na mën na dem ba jur tasawuf delluwaat ci gisin bi nga xam ne moom lees ko war a gisee bët bi nga xam ne moom lañ ko war a xoolee ñu delluwaat ca loola insha allahu taala waaye loolu nag faaw ñi nekk ci biir jàkk tey dundal mbir mi waaye ñi nekk ci biti tamit ñu xamal leen ci xam-xam loo xam ne danañ mën a wàññi même bu fekkee ne bàyyiwuñ nooneel gi ñu mën koo wàññi astuut mënuñoo ñàkk a junj tamit ne ki ci biir ñaari mbir wala ñetti mbir moo tax moom mu noonu ak tasawuf la ci njëkk mooy ñàkk koo xam ñàkk xam tasawuf wala tasawuf ci boppam ñàkk def liggéeyam bi mat pour jagal nit kooku mu daal fay jaare sànku ne lislaam sax jagalul ñëpp tamit waaw amul benn diine boo xam ne moom moo jagal doomu aadama yëpp mu defar leen ci biiram defar leen bañ jekk déedéet moom machine boo gis moom am na yoo xam ne defaru ko yemu defarul nag yooyu day nekk ay rumuz yoo xam ne ñooy sànkaate ñaareelu mbir ba nga xam ne moom mooy tax moo di ne am ñu nekk ci biir ñoo xam ne dañuy tirimal deru tasawuf bi te yëguñu ko waaye ñoom la leen ca ñor ca biir tasawuf booba ñuy woote mooy lañu cay am moo xam ci xaalis la wala ci daraja la wala lu mën ci doon ñu jël loola di ko jëndee tasawuf te loolu bari na ci ëtt bi itam loolu bokk na ci liy xeexal tasawuf li koy xeex moom tasawuf waaw moom la sëñ Lamine Sall doon wax ca wala falam ba ne mooy ñii di woote ci dundal diine fekk te yoo ñooy dunde diine ji waylun ñeel na leen a ki tex ñoom mooy ñii mooy moo xam ay sëriñ lañ wala ay borom daraja lañ wala ay taalibe lañ wala lu mat doon waaye ñoom dañoo woote ci dundal diine fekk ne yoo ñooy dunde diine ji waylun ñeel na leen a ki tex ñoo soppi lislaam bi diiney dondalante ba tax ku dem sa doom falu lii moo metti moo di torox ak yu mel noonu kooku daf ci am ñoo xam ne tamit toppandoo lu ñu xamul maanaam di roy loo xamul loolu ci tasawuf day sànkaate ndax mën nga gis ku jàdd ci yoon ci biir tasawuf
léegi nga jàpp ne kooka mooy wali wi gën a mag léegi nag di roy ci ay tànkam te fekk koo xamu ne kooku jàdd na yoone bu yàgg. léegi su ko defee loolu dafay bokk ci li nga xam ne dafay kii ak bu loolu nag bu booleeg bu àndeeg taasub gu metti nag goo xam ne daanaka nit ki du xoole ci boppam su boobaa loolu ak yàq lay gën a jege defar kooku mooy ki ci biir ki ci biti nag moom lu ci bari maanaam wàllum xaalis buy circuler moom la ci gën a soxla moo di ne taxaw nekk ki nga xam ne moo war a xeex tasawuf màbb ko muqaabil li nga xam ne moom lañ koy dimbalee donte tooguñ ak kooka ci place ne ko léegi dañuy def nangam ñu lay jox nangam pour ngay saaga déet loolu amu ci wala bokk xawma kuñ ko def waaw waaye am na yeneen ñu taxaw ci benn mawqif wax ne mawqifu di saaga la waaye mawqifu saaga boobu nag dafa am ay ndimbal yu leen ciy dimbali waaw moo xam ñu leen di dimbali ci seenum njàng wala ñu leen di taxawal ñu ne ñun ñoo taxawal ahlu sunna ca dëkk ba su ko defee yooyu ñu ci am ay njariñ loolu daf ciy bokk léeg-léeg waaw ak ñoo xam ne tamit dañ koo noonoo di ko xeex ngir lu ñu jàpp ne noonu la sànkoo wala noonu la nekkee lu baaxul loolu mënu woon a njàkk ci mbir yi waaye nag ñëpp ci ñaari kuréel yooyu war nañoo dem ñu jàngi tasawuf suñu ko jàngee ba noppi nag su boobaa danañ mën a atte waaye dara soo ko jàngul xamoo ko mënoo koo atte abadan qawaidu tasawuf bi nga xam ne moom la Serigne Malick Mbaye boole di jàngale fële ci sunu groupe booba ñuy góorgóorlu académiyatu tasawuf démb la Serigne Malick wàccee qaida bu njëkk bi moo doon darsu démb ba qaida boobu nag qaida bu am solo la pour ñu wax ko tey moo di ne fii borom téere ba waxee ne an xukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi maanaam dara pour nga mën koo jox ab atte dafay fekk nga xam dara jooja mooy lan tasawuf pour nga ne bon na faaw nga xam mooy lan ci boppam Abul Abbas Ahmad Zarruq dafa wax ne alkalaamu fi shay'i far'u tasawwuri mahiyatihi waaw wax ci dara loolu xaaj la xaaj ba war a njëkk mooy xam loola mooy lan ci boppam li ngay wax mooy lan ngir nga mën ko peeg boo ko peegee nga mën ko atte moo tax mun la fa lazima taqdimu zalika ala alxawdi fiihi maanaam laata ngay suubu ci tasawuf ak di ko dajjeeg di ko ŋàññeeg naan duñu ñu baax ak dañoo jàdd yoon loola la koy jiitu mooy nga jiital wër ga ci boppam liir gi gëstu gi xamlu gi ca ngay mën a ñaaxe ca tasawuf wala nga xàjje ca ne bu fa kenn dem su fekkee xam gi amul nag su boobaa yow sa ñaaxe gi ak sa xàjje gi amul fu mu tege te loola bari na ci beneen taraf bi nga xam ne ñoom ñooy contre tasawuf maanaam la war ci xam ci boppam amul ci ñoom léegi nag su fekkee ne li war ci xam amul ci yow lu dul ne yow da ngay dégg rek di wax di répété su boobaa daanaka da sànq nga sa bopp yow mooy am na loo xam ne xamoo ko te sa njariñ mi ngi ci yaa ngi sànq ñeneen moo di ne am na ñeneen ñoo xam ne yow yaa tax ñu bañ tasawuf te yow xamoo ko te ñoom duñ ko xam tamit kon yow da ngay alak di alake da ngaa alku di alakaate da ngaa yàqu di yàqale da ngaa amul te da nga fexe ba kenn du am jariñu woo waaye kenn du jariñu su boobaa loolu kaarisa bu mag a mag lay indi kon loolu mooy qaayida bi njëkk ci qawaayidu tasawuf te loolu ñëpp ñoo ko war a dégg dem ci tey nag sunu waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy wax dañ ko jëmale ci maanaam tasawuf ci boppam seen langage seen waxin seeni baat yi ñuy utiliser yooyu yëpp
ndax luxa mooy fi nit ki fi ngay jaare ba xam nit ki ba xam bu fekk da ngay gëstu ci benn xam-xam langue bi ñuy làkk ñoom boo ko xamul su fekkoon ne tasawuf chinois rek lañ ko bindee am koo xam ne déggul dara ci chinois mënul ŋàññi tasawuf mënu ko tagg ndax déggul làkk ba su fekkoon ne tasawuf arab kese lañ ko bind am koo xam ne déggul arab mënul liir jàngul kooku mënul ŋàññi tasawuf et puis mënu ko tagg tamit ndax lan ndax langage bi nga xam ne ci lañ bind xam-xam booba langage bi moom langue boobu jekkuwu ko soo ko jekkuwul doo ci mën a liir benn téere su fekkee ne langage bi nag langub arabe la waaye ñoom ci seen bopp dañoo am seen langage bopp langage boobu soo ko peegul ba tey doo mën a dugg ci biir bu doon te dégg nga arabe tamit waaye langage bi ñuy làkkee ñoom xamoo ko su ko defee ñoom dana bare loo jàpp ne ñoom dañ cee jum fekk ñoo ca nekk ca yoon wa waaye lan seen langage ngeen xamul kon langage bi moom loolu mënul ñàkk nga xam ko te tasawuf nag dafa am ñaari pàcc ci tasawuf te ñu bari duñ ci bàyyi xel tasawuf dafa séddli ko dafa mel ne ñaari tasawuf mu am wala bu doon turaas tasawuf dafa am dafa mel ne ñaari turaas moom mu am dafa am lu ñuy wax at tasawuful falsafi wala ñu naan ko at turaas as suufi al falsafi am loo xam ne at turaas as suufi as suluki la maanaam dafa am loo xam ne ci tasawuf théorie philosophique la gën a jege maanaam ca loolu lay jëm ci wàllum xel la ci wàllum yu bëree bëri loolu am na ay niti boppam yoo xam ne ñoo ca wax am turaas boo xam ne suufi suluki la ñoom jàngalewuñ affaire théorique affaire logique ak yooyu ñoom liñ doon xam le liñ focaliser wu rek mooy wàllu suluk naka la nit ki di jaaree ba yegg ci boromam lu ci ëpp ci sunu sëriñ si nag fii ci Sénégal li ñu gën a jox yitte mooy ñaareel bii may wax mooy at tasawufu suluki ñoom dañuy fexe rek théorie yi ñële doon wax yépp ñoom nekkuñu ca ñoom dañuy fexe rek ba nit ki ci boppam daati jaar ci yoon wi donte sax maarif yi ñële doon wax wala xadaraat yi ñële doon wax wala falsafaat yi ñële doon wax ñoom taalibe bi sàkkuwuñ pour mu xam ko force déedéet waaye na fexe ba xam wan yoon lay jaar ba yegg ci boromam loolu moom mënul ñàkk moo tax ci jaanib boobu lañ gën a jox yitte sunu mag ñooñu moo tax it yàlla fay ndax beneen jaanib bi tamit nga xam ko nga ñàkk koo xam lu ci bare du amal njariñ taalibe bi nga xam ne ab murid la maanaam dafa bëgg a yegg ci boromam waaye nag ñaari wàll yooyu am ci tasawuf yëpp moo xam muy aljaanibul falsafi al mantiqi aljaanibu suluki ak taabudi ñaari jaanib yooyu yëpp bu ci nekk benn langage bi moom la ñu am langage yu tasawuf lay doon kon naka ngay jëflanteeg langage boobu d'abord li nga war a njëkk a xam mooy langage bi nga xam ne moom la tasawuf moom la waa nit tasawuf yi di waxee bokkut ak benn langage ci langage yi am kenn mënta wax ne seen waxin moog waxinu niti sharia yi ñooy am ci ni ñuy utiliser seeni baat ak ni ñuy waxee ci mbir yamul kenn mënul waxtu tamit ñoo waa luxa ñoo yam ñoog waa mantiq ñoog waa bayaan ñoog waa ëdëb ñoo bokk ni ñuy waxee déedéet tasawuf waxinu boppam la yor boo xam ne amul benn kuréel wala benn fànn bu mu ko bokkal bokk koog ñiy wax ci ilmul kalaam bokk koog waa mantiq bokk koog waa balaaxa bokk koog yëfi boppam la yor langage yu boppam bu spécial boo xam ne bokkut xam nga géewug lislaam gi ñëpp làkkum arab la ñuy làkk mën nañoo misaale loolu ci biir làkk yi ku nekk da ngaa am sa waxin tasawuf nag waxinam waxinu boppam la amul ku mu niroon amul ku mu jege yoon sax ni ñuy waxee ñoom ci seen biir moo tax léegi nag dafa war a am nag nga dugg ci seen biir wala nga roofu leen pour xam ñoom li ñuy wax mooy lan ak ni ñuy waxee mooy nan
nga mën a dugganteeg ñoom nag ba xam li ñu fas nag ak li ñu gëm ak ni ñu tëralee seen mbir booba nag mooy xam gi xam googu su demee ba am nag ci la dajji nag door a am wala tagg wala gëm wala weddi loolu gannaaw xam nga ak peeg ga ca la loola di am te loolu nag bariwul ca ponkal yu mag ya de ca ñoom Ibn Taymiya waxuma laaj xale yi di taxawal ci mbedd bi. léegi nag su fekkee ne yow xamoo loolu nga jël mu'jamu kële xam nga dañuy wax ne tasawuf mu'jamu boppam la al mu'jamu suufi loolu mu'jamun mutamayizun an ghayrihi kooku bokkut ak yeneen kii maanaam seen dictionnaire ak dictionnaire ñeneen ñi bokkul seen waxin seeni baat yi ñuy utiliser seeni taabir seeni ni ñuy interpréter maanaam ni ñuy waxee ni ñuy taabiree ci mbir bokkut ak ni ñeneen ñi di taabiree kon ñoom seeni mbir dafa wuteeg ñeneen ñi kon mënoo jël mu'jamu ñeneen ñi di ko appliquer ci tasawuf kon waa tasawuf suñu waxee da ngay dem nga dugg ci seen biir nga gëstu wax ji luñ ci jublu ndax ñoom seeni mbiri bopp la seeni doxalini bopp soo jëlee mu'jam bële nga appliqué ko ci beneen mu'jam su boobaa da ngay tooñ xam-xam ci boppam ndax dootoo wax lu jag ndax kële la mu utiliser ca mu'jamam di ko waxtaane bokkut ak kii lim jublu ci li muy wax nii kële la muy waxee ak kii li muy waxee ñoom ñaar dañoo bokkuñ sax ab àll bu ñu nekk hada fi waadin wa gayruhu fi waadin axar kon jàngat ko moom biir tasawuf bi turaas bi ci boppam nga peeg ko ngir xool ñoom seeni waxin ak nañuy waxee yépp loolu moom lu war teef la balaa dara am ci tasawuf nag loo xam ne wala lu ci ëpp ci tasawuf kenn mënu koo xam ci jàng nii maanaam ci ay këyit ñëw nii ne waaw wax na ko ci téere sangam noonu déedéet tasawuf li ci ëpp kenn mënu koo xam lu dul nga dund kese la tufhamu hatta tu'ash maa mbir mi da nga koy dund comprendre ko bu fekkee da ngaa yem ci këyit kese la nga cay mën a wax du bari moo tax sunu maas gi yëpp nga xam ne daanaka demuñu fenn léeg-léeg da ngay tiim dara di ko liir nga xam ne lii arabe yi kese la waaye yow mënoo xam li muy wax lan la mënoo xam li muy wax lu mu même bu fekkee ci tariqa yi maanaam masalan ci tariqa tijaan nit mën naa nekk ci tariqa bi maanaam xëy na amul kii bi dëgg-dëgg dund gi dëgg-dëgg dafay manqué même su déggee arab man nga koo jox benn téere xam nga man léeg-léeg damay dégg ibaadu yi téere bu nekk danañ ko wax maanaam téere sàngam xaw ma lan jawahirul maani nee na nangam xaw ma lan rimaax yooyu yab nañ ko waaw waaye am na téere yoo xam ne ñoom tur bi rek turu téere bi kese moom moytuwul mosuñu ko dégg tey dinaa wax benn turu téere jàpp naa ne ibaadu bu ko dégg tey nga ko mos a dégg tur bi la waxuma liir téere ba téere tariqa tijaan la dégg ko maanaam mos a dégg tur bi rek loolu jàpp ma ne kenn dana wax ne mos naa dégg tur bi ci koo xam ne ab ibaadu la muy benn bu ñu demee ba am kenn ci ñoom wala ñaar ku ko ci mosoon a dégg waaye gis téere bi teg ko bët loolu mën naa bañ a am su fekkee ne dem na ba am na kenn ku ko ci mos a gis liir ko nag dafay des wala waaxid bil miya jàpp ma ne kenn ci wahaabi yi Sénégal mos naa gis téere bu ñu wax iraatul arais téere bi ci boppam bokk na ci téere yi nga xam ne ñoo gën a gudd aw tur maanaam mën naa liir leen maanaam turu téere bi ci boppam téere bi mi ngi tudd iraatu araisi shumuusi falakil xaqaiqil irfaniya bi asaabii xaqi mahiyati tarbiyati bi tariqati tijaniya téere bi noonu la tudd iraatu araisi shumuusi falakil xaqaiqil irfaniya bi asaabii xaqi mahiyati tarbiyati bi tariqati tijaniya ku ñuy wax al-allaamatu al-aarif billah Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Abi Jamaat al-Baqili moom moo ko taalif maanaam mën naa am sax bari na tijaan yoo xam mos ñoo dégg téere bi waxuma laag di ko gis waxuma laag di ko liir nag téere bi ci boppam liir ko dégg arab taxul nga xam li muy wax looloo gën a neex maanaam ku mën a tekki rek
turu téere bi li mu tudd rek ku mën a maanaam nga jox ko benn waaye pour mu xam téere bi ci boppam tur bi bu ko bëggoon a tekki lan mooy iraatu araisi sumuusi falakil xaqaiqi irfaniya bi asaabii xaqi mahiyati tarbiyati bi tariqati yàlla da ngay am problème waa turu téere boo mënta liir nag xamoo turu téere bi ci boppam mënoo koo tekki waa la ci biir téere ba nag léegi te ataxadda benn ibaadu bu mën a firi dara ci biir téere bi kon tasawuf nag tasawuf moom dafa bari loo xam ne ci tasawuf kenn mënu koo xam ci dars ci jàng ci góorgóor ci liiri téere loolu rek maanaam boo teegoon téere yi rek taxul nga xam ko sax waxuma laa gaa yi liiruñu téere yi ba koy comprendre ba cay mën a wax dara nag fële la ñu toll ci àll ba dugg ñu ci kër gi te léeg-léeg kër gi ñu dara baaxu fi waaw jël ay xeer nag di joor kër gi nag pour mu toj loolu waroon nañoo góorgóoru ba xam kër gi dëgg-dëgg lan moo fi nekk kon ndax lan tasawuf ci boppam dafa ñoom dañu am ay mbir li nga xam ne moom la ñuy dund ci seen wàllu yàlla yëpp mos la ay yëg-yëg la yoo xam ne moom la ñuy yëg di ko wax loolu pour nga comprendre ko faaw nga yëg yow it di yëg pour di comprendre mbir mi mooy lan waaw ndax ki nga xam ne moom moo mos ab lem te yow xamoo luy lem bu lay expliquer lem nan la neexee yow da ngay am problème moom daf la war a mosal ci lem gi rek nga mos ko su ko defee nga door a xam mbir mi neex na wala naqari na li nga xam ne moom la ñuy ictimaad ci zawq nag maanaam seen lépp di ay yëg-yëg yoo xam ne moom la ñuy yëg ci seen diggante ak seen borom di ko wax mooy waral wuute yi di am ci bu ñuy xamle benn mbir mën nañoo tiim benn mbir ñoom ñaar di ko xamle ay mutasawifun taxaw di ko xam ne ku nekk ak yëg-yëg ngay am ci mbir moomu di ko wax masalan buñ ne woon tasawuf mooy lan da ngay gis ne taarifaat yi ngay am ci tasawuf du jeex du xaaj léegi nag loolu lan moo ko waral moo di ne ku nekk dafay sukkandiku ci tajriba shaxsiya bi mu am ci diggante ak boromam maanaam ni mu jàppee ne nii la ñuy demee ni mu jàppee ne nii la ñuy doxee ni mu jàppee ne nii la ñuy yeggee ci yàlla ni mu jàppee ne lii mooy mbir bi su ko defee dañuy wuute ñoom ñëpp nag am na loo xam ne mooy boole seeni wax ñoom ñëpp ci dara waaye duñ bokk ibaaraat yi ñuy utiliser pour di wax benn mbir moo tax ngay gis kenn ne la at tawbatu an tansa zambak beneen waaye jógee fële daal ne at tawbatu alla tansa zambak tuub mooy nga fàtte sa bàkkaar keneen ne tuub mooy bul fàtte sa bàkkaar te ñaar ñëpp ay aarifuuna billaahi ñoo wax loolu kii ne lii kee ne lee lan la mooy ku nekk dafa am fu mu jaar te ku nekk waxam mën nga ko taxliil ba mu jaar ci yoon ndax ñoom mutasawifu ni dañuy wax benn affaire bu am solo mooy ne kullama ittasaa al maana daaqat al ibaara kullama ittasaa al maana daaqat al ibaara maanaam mbir mi li muy signifié maanaa dara lu maanaa di gën a yaatu ibaara yi wala baat yi ci langue ci arab di gën a lottu pour mën a exprimer maanaa bu yaatu boobu maanaam dara bu yaatoo maanaam yaatu baat ci boppam ak langue bu mënti doon dafay tàmbale di lottu ci xamle maanaa boobu ndax maanaa boobu su fekkee ne dafa nekk gayr mahdud luga bi nga xam ne luga moom mbir la boo xam ne mahdud la lu limité wu la moom langue mënul exprimer mënul wax la nga xam ne limité wul dafa illimité loolu mënul nekk loolu moo tax seen dara ñoom ñu mën cee wax lu bare bari te kenn du bokk ak sa morom ndax lan ndax baat yi mën a teeg mbir mi xadd ko ci boppam limité ko baat yooyu mu munta am ku nekk dafa am benn jaanib booy waxee ci mbir mi rek keneen waxee ci beneen jaanib moo tax kii wax ne Ahmad Zarruq wax ne xudda tasawufu wa rusima wa fussira bi wujuhin tablugu naxwa al alfayn maanaam li mu am moom ci ay taarifaat yoo xam ne day xamle tasawuf ci boppam mooy lan nee na loolu ëpp na wala jege na ñaari junniy taarif ci benn mbir
mu ne marji'uha kulluhu li sidqi tawajjuhi ila allah mu ne yooyu yépp boo ko boolee lépp ci lenn lay dellu mooy sidqu tawajjuhi ila allah maanaam dëgmal yàlla dëgmal gu dëggu loolu rek moom mooy tasawuf léegi nag ñeneen ñi ku nekk dafa am noo koy taarife waaye lépp foofu lay dellu kon nga gis ne maanaam maanaa bi moo yaatu maanaa bi ba mu yaatoo ibaara yu koy mën a tënk ci benn mbir dafay jafe ndax lan moo tax loolu mooy lugaat yi maanaam bépp langue bu mënti am langue ci boppam dañ ko teg wala dañ ko créer pour lan pour muy mën a jëflanteeg mbir yi nga xam ne ay mbir yu limitu la ay mbir yu limité wu la yooyu lay jëflanteel mais luga mënul jëflanteeg loo xam ne dafa illimité maanaam loo xam ne limité wul loo xam ne dafa yaatu kenn mënu ko peeg masalan su ne yàlla maanaam yàlla ci boppam ban taarif moo ko mën a peeg moo mën a peeg yàlla amul ku nekk dafa am jaani looy wax ci moom rek waaye loo xam ne loo xam ne boo ko waxee ci boppam yàlla ci boppam mënul génn maanaam affaire bi daf ko limité waaw allah gayru mahdud moo tax mënoo am taarif boo xam ne daf koy xadd mënoo am taarif bu koy xadd maanaam allah ñëpp d'accord nañ ne allah mooy turu yàlla wi nga xam ne moom mooy turam dëgg-dëgg bu ne allah mooy doo ci yokk dara allah mooy allah léegi nag allah baat bi ci boppam lan lay tekki soo ko bëggoon a taarif kenn mënul indi taarif boo xam ne dafay peeg turu ci boppam mënul nekk léegi mën naa nekk ñu ne allahu min aliha yalahu xawma lan ta'annuhun maluhun nangam yooyu loolu tafsir lafzi la loolu taxdiid la boo xam ne du taxdiid boo xam ne dafa min kulli jawanib mënu ne kon kullama baaqa al-lafzu kullama ittasa'a al-ma'na baaqat al-ibaara comme ni mutasawwifun wax maanaam feek lafzu feek maana mi ngi yaatu lafzu day num tuddati waaw moo tax Sibawayhi dafa wax ci téereem bi ñu wax alkitab xam nga Sibawayhi moo bind téere ci naxu téere bi nag moom buñ ne alkitab rek benn téere rek lañ ci namm qaala kada fil kitab alkitab boobu benn téere lay junju mooy kitab bu Sibawayhi alkitab la tudd téere boobu nag ca tàmbali ga moom dafa wax ne daf doon taarif yàlla kii mu ne allahu aarafu almaarifi laa yuarraf allah aarafu almaarifi laa yuarraf maanaam bu dee dañuy wax ne nangam maarifa la li gën a nekk maarifa ci maarif yëpp mooy allah ko moo tax laa yuarraf kenn du ne dañ ci dugal alif ak laam pour taarif ko bokk na ci li tax mënuñoo définir sax allah mooy alif ak laam gi ci boppam mënoo ko dindi boo ko dindee lan moo fay des kon yàlla du lu ñuy taarif du loo xam ne day nekk taarif ak nekk nakira ba allah aaraful maarif laa yuarraf moom Sibawayhi bu mu faatoo am na ku ko gis ci gént mu ne ko man yàlla teral na ma dugal ma aljana nangam mu ne ko ci sababu lan mu ne ko ci sababu li nga wax ci sama téere boobu di alkitab wax ne allahu aaraful maarif laa yuarraf nga xam ne wax jooju day wax ju ndaw su la ko yàlla dugalee aljana kon loolu moo dal nit sufiyanke yi maanaam su fekkee ne fi ñuy waxee ñoom li ñu gis wala maanaa mbir mi dafa yaatu dañuy ñàkk ay ibaara yoo xam ne dafay mën a doy pour limiter liñ bëgg a wax lan la su ko defee loola suñ ko waxee dafay am lu des loo xam ne ñoom waxuñu ko wala dafay am lu manqué dafa am usuur lugawi boo xam ne moom mooy am ci mbir mi ndax luga dafa ñëw ngir taamul ak ay mahdud luga dafa limité wu moo tax dafay jëflante ak yu limité wu yi ñu xam di ko limité mbir yooya mu xam moom lay limité moom luga moom langue ci ay alfaaz ci ay baat léegi rek am na loo xam ne dafa weesu am xel xam nga la weesu am xel wala la weesu gis-gis
waaye la weesu kii kooka su fekkee ne luga daf caa bëgg a wax dafay fasal tamaman maanaam daf dul mën a dem dafa am lu ñuy tuddee tawru maa waraa al uqul ak maa waraa tawri al uqul wala ñu ne kahfu maa waraa al aql loolu mooy fa nga xam ne xel ci boppam mënu faa daj maanaam mënu faa yegg foofu amul luga pour mën a taamul ak loolu waxuma loolu mais luga sax mënul taamul ak lii ñuy dund ñun ndax lan moo di ne luga ci boppam pour mu day jël benn mbir langue dafay jël benn mbir daat koy jox yu bëree bëri ndax mënul taamul ak lépp li nga xam ne moom mi ngi koy dund wala mu koy mos lu ñuy dund wala lu ñuy mos lu ñuy yëg lu ñuy kii luga mënul taamul mënul jëflante ak yooya ñuy dundee yëpp mënta nekk. masalan dinaa joxe benn misaal alxubb mooy mbëggeel amour loolu ci arab wala ci langue yëpp dafay taamul maanaam dafay jëflante ak lépp lu am dana ci jëflante mbëggeel te bu nekk mën naa bokkul ak moroomam la fa mbëggeel di signifié waaye man dama bëgg naa sama yaay bëgg sama jabar bëgg naa yàlla bëgg yonent bëgg naa sama sëriñ bëgg naa sama xarit bëgg naa sama jabar bëgg naa sama doom bëgg naa télé bëgg naa xaalis bëgg naa àjjana bëgg naa tukki bëgg naa téere bëgg naa liir bëgg naa seetaan filmu bëgg naa dem dëkk sàngam yëpp mbëggeel daf ciy dugg maanaam bëgg dafa dañoo jël bëgg mu mën a jëflante ak façon yooyu yëpp loolu la ñuy tuddee istiraak maanawi yooyu yëpp maanaa la ñu bokk kon luga foofu maanaam xam nga ne luga lott na pour taamul ak yëg-yëg yi ma am ci yooyu yëpp mënu koo taamul benn baat rek la may jox mën a utiliser ko ci lépp looy wax ci loolu waaye nag moom yoonam nekku ci yëg-yëg bi ma am ci sama papa ak yëg-yëg bi ma am ci seetaan film ñaar yëpp mbëggeel laa am ci ñoom waaye mbëggeel ni ma dalee ci lii yëg-yëg boobu ma am ixsaas nafsi boobu ak ixsaas bi ma am ci beneen mbir ak ixsaas bi ma am ci sama yaay ak bi ma am ci film ak bi ma am ci football ak bi ma am ci kaaba gi ak bi ma am ci yonent ak bi ma am ci kii xam nga bu nekk am na yëg-yëg buy daw sama xol ci ñooña waaye luga mënul jëflante ak yëg-yëg bu nekk daf lay jox benn baat nga ci taabir yooyu yëpp ndax lan moom ci boppam dafa lott sax ngir jëflante yi ngay dund ngir jëflante lu nga dund loolu nag moom lay tuddee ci luga iqtisaad al iqtisaadu lugawi wala al luga al iqtisaadiya wala iqtisaadiyatu luga maanaam luga ci boppam dafa économiser wu maanaam jëlul lépp rek maanaam mën a wax ci lépp déedéet dafa am mbir yoo xam ne luga moom benn wax la ciy wax benn baat la ciy am baat boobu moom lay utiliser ci alaafu taarifaat yu wala ihsaasaat yoo xam ne moom lay yëg kon du lépp ci li ñuy dund sax luga daf cee mën a wax waa léegi su fekkee ne luga moom mënul wax ci lii ñuy dund lépp ñu bëgg a jël luga boobu daal koy dem foo xam ne luga eggu fa ñu fay wax su boobaa foofu luga tafshal tamaman pour mën a indi taabir bu jub ca la nga xam ne moom la ñuy gis wala moom la ñuy yëg wala moom la ñuy mos foofa mënta nekk xam nga lu tax moo di ne luga fii ñuy dund nii mun laa jox lépp kon su boobaa mën nañoo jël sax maanaam mën nañoo jël lépp loo xam ne njuumte yi nga xam ne moom moo doonoon sufiyanke yi ca xaalaat ya ñu toll bay wax mën nañ koo dugal ci wàll woowu ci xusuur lugawi boobu ndax lan ndax de maanaam xaal bi nga xam ne moom la ñu toll di wax xaal ba ci aslan fa ñu toll amuñu luga boo xam ne mën naa taabir li nga xam ne moom lañu yëg suñ ko bëggee jël luga bii nga xam ne qaasira la ñu koy mahduuda la lu limité wu la ñu koy taabir ñu jël ko di ko utiliser di taabir loo xam ne gayru mahdud su boobaa du mën a nekk ndax waxoon nañ ne la kullama tasaa al maana daqat al ibara su boobaa problème dañuy am njuumte yu rëy mën nañ ko wax moo tax Cheikh Ahmed Tidiane ci Jawahirul Maani
dafa wax ne li gaa yi waroon def mooy bu ñu àggee ci xaala yoo xam ne xaala yu danger la yoo xam ne mënuñu wax an talzama samt yaa axi maanaam nga sàlloo noppi bañ a wax dara nga dund mbir moomu weesu ko waaye soo bëggee taabir ngay taabiree luga bi nga xam ne qaasira ani taabir ci lii ñuy dund sax waxuma laa nga koy taabiree xaala boo xam ne yow am na yëg-yëg goo ci am goo xam ne fa nga ko amee sax wala na nga ko amee boo ci bëggee taabiree luga bii nga xam ne langue nga xam ne dafa limité wu su boobaa da nga def njuumte waaw man nag du ma toog pour tabrir wala may layal képp koo xam ne dafa def njuumte ci géew tasawuf ñu ne léegi nañ ko fexe déedéet njuumte la loolu kenn du ci maanaam kenn du ci lum tuddati waaye faute bi ñu def mooy ñooñu nga xam ne wax nañ ci ay xaalaat yoo xam ne wax nañ loo xam ne musiba la wala mën na jural na leen fitna yu rëy ci àdduna ci mutasawifun yi ak nitu yàlla yi njuumte ga mooy utiliser luga mahduda ci taabir loo xam ne laa tuabiru anhu luga waaw luga mënul taabir loola ndax qaasira la pour taamul loola ndax loola gayru mahdud loola du lu ñu limité kon foofa la ñu waroon a def rek mooy noppi bañ a wax ndax amuñu langue boo xam ne mën na leen a taabir lay yëg ndax la ñuy yëg foofa luga amu fa pour taabir loola lii ñu wax nag dañ ko wax pour ñu bàyyi ko xel du ne dañ koo jël pour am ku ñuy layal wala yu mel noonu waaye dañ ko wax pour yow mi nga xam ne yow da ngay contre tasawuf wala xamoo ko nga jéem a toog pour gëstu et puis nga bàyyi xel ci loolu nga xam ne moom la ñu wax su ko defee loolu dafay am solo ci mbir mi lool léegi nag li ma wax mooy tasawuf amatan tasawuf lépp rek lépp boo ko jëlee nii nga ci war a dundee waxuma laak nag at tasawuful falsafi nga xam ne ñoom ci wàllu xalaat dañuy wax ak ci wàllu kii wag yu mel noonu foofu gën naa xóot que tasawuf bi nga xam ne moom la ñuy wax te mooy at tasawuf as suluki at taabudi bi nga xam ne moom la ñu mag ñi ci loolu lañ ñu gën a concentré waaw ñu gën a concentré léegi nag tasawuf falsafi nag moom dafa am ay nitam ñoo xam ne kii nañ ca wax nañ ca maanaam lu ci mel ne ibnu arabi al-Xaatimi al-Cheikh al-Akbar ak ki nga xam ne moom mooy Xallaaj ak ibnu Sab'in ak ibnu al-Farid Sahrawardi ak ñeneen ñu dul jeex ñooñu nga xam ne seeni bind ak seeni kii yëpp ci wàllu woowu lañ ko jëmee ñooñu liiral leen te xam maanaam jàngoo leen ci boppam loolu connerie la te bari na ñu ko def ca jamono jooje sax jamono ju njëkk ja waxuma la ak jamono ji ñu toll nga xam ne liir sax daanaka mën nañ koy compter ñi nga xam ne dañ koy def ci ñi nga xam ne dañoo compter tasawuf ba pare fas yéene ko liiral loolu daanaka naadir jiddan waxuma la ak nag ñi nga xam ne ñoom fas yéene wuñu koo liir fas yéene wuñu tëj seeni làmmiñ xam nga ñooñu daanaka kenn mënut a jëflante ak ñoom waaye tey danañ jël kenn ci ñoom rek Ibnu Arabi comme mooy ki nga xam ne moom la ñëpp gën a sonal daanaka ñu am tuuti loo xam ne moom la ñuy wax ci moom doora tàggatoo waaye balaa ñuy wax ci Ibnu Arabi sax dana ñëw ci tuuti ci ay mustalahaat yoo xam ne ay mustalahaat suufiya la yoo xam ne atahadda benn waaye boo xam ne mën na cee wax lu leer maanaam koo xam ne ci gaa yi nekk ci groupe yeeg ñi nekk ci kii beeg ñi nga xam ne daal ñoom ay fexe nañoo nit ñi jàpp ne tasawuf du lu baax ñoom ci boppam liiruñu ko benn fas yéene wuñ ko timit ndax liir tasawuf mooy sa adduna bi yëpp nga def ko ci sa loolu temps lay jël ci doomu aadama pour nga comprendre waxuma laak nag di seetantal bay xam dara bay kii yow sa fan yëpp mën na cee kii su ko defee dafa am ay mustalahaat yoo xam ne dafa mat a xam mat a ci loolu dinañ ci wax ay tuuti ay quelques baat
imaam Abdul Karim al Qushayri dafay wax ci téeréem bi di risala al Qushayriya muy wax bi mu tarjamaale ñu baree bari ci sufiyanke yi ca njeextal ga daf caa wax ne dafa tënk benn buntu tuddee ko baab tafsiri alfaadin taduuru bayna hadihi taifa muy firi mu ne buntu bi daf ciy firi ay yenn baat yoo xam ne dafay circuler ci ñi nga xam ne ñooy niti sufiyanke yi ngir jéem a tekki li nga xam ne moom lañ ci jublu mu ne wa bay i'lam anna kulla ta'ifatin min al-ulama lahum alfaadun yasta'milunaha fi ma baynahum infaradu biha amman siwahum tawaata'u alayha li agradin lahum fiha mu ne xamal ne taifa bu nekk géew bu nekk ci géewu boroom xam-xam yi moo xam luxawiyuun yi la wala nuxaat yi la wala udabaa yi la wala fuqahaa yi la wala usuliyuun yi la wala balaagiyuun yi la wala sarfiyuun yi la wala waa mantiqa la wala waa manatiqa yi la wala falasifa yi la wala géew bu mu mënti doon ci nit ci kuréeli boroom xam-xam yi dañoo am seeni baati bopp yoo xam ne ñoo koy jëflante ci seeni biir mu ne baat yooyu ñu jëflante nag dañ cee wéet wëlif keneen su ko defee ñoom dafa am nu ñuy waxee ñoo xam ne baat yi baatu arab la ñëpp ko bokkoon waaye ñoom ñoo ko jël di ko utiliser ci seeni soxlay bopp loolu la ñuy wax istilaaha mooy booloo nañ ci benn mbir di ko tuddee nangam donte sax baat ba neneen la tuddoon mën naa am loolu ci géew yëpp la am mu ne loolu la tax ñu koy def nag ngir ay kii yu nekk raison yu tax ñu koy def ñoom mu ne wa hadihi taifa yastamiluuna alfaadan fi ma baynahum mu ne taifa bii di sufiyanke yi ñoom am nañ ay baat yoo xam ne dañ koy utiliser ci seen biir qasadu biha alkashfa an maanihim li anfusihim mu ne li ci jublu mooy di xamle ay yenn maanaa yoo xam ne pour seen bopp la maanaam dafa am ci seen biir wal ijmal wa satr ala man baayanahum fi tariqatihim ñu koy tënk nag maanaa yooyu dañ koy tënk fas ko lëmas ko ba nga xam ne ñoom rek ñoo koy xam ñeneen ñi nga xam ne bokku ñoom aw yoon du ñu xam ci baat bi dara lan moo tax ñu def loolu mu ne li takuna maani alfaadihim mustabhamatan ala al ajanib mu ne ngir baat yi ñu utiliser ñoom maanaa yañ ca jublu nekk loo xam ne lu lënt la ci ñeneen ñi nga xam ne bokkuñoo ñoom ndax ñoom fi ñuy waxee dafa xaw a sensible mu ne ngir lan mu ne ghiratan minhum ala asrarihim an tashia fi ghayri ahliha mu ne ngir ak fiir gu am ci ñoom ci seen secret yi nga xam ne moom la ñuy wax keneen ku dul ñoom koo xam ne bokkoo ci kër gi nga xam ko wala nga koy utiliser su ko defee mën nga caa yàqule is laysat xaqaiquhum ndax lan mu ne is laysat xaqaiquhum majmuatan bi nawi takalluf mu ne ndax seen xam-xam yooyu ñu am ak seen xaqaiq yooyu ak asraar yooyu amee wuñ ko ci coona maanaam amee wuñ ko ci garaaw loo jéem a wax lu kenn déedéet ñoom daf leen a dikkal ci seen dund gi ñu am seen diggante seen borom seen cellte gi seen nangam ci lañ am ay kii yoo xam ne moom la ñu utiliser ci seen biir nga xam ne léegi ku àggul ca ñoom fa ñu yegg wala dundoo ci ñoom wala nekkoo ci ñoom doo mën a xam li ñuy wax lan moom la waa gars yi doon saboté Junayd maa ngi koy dégg ci benn groupe fi mu waxee ne tasawuf kër la goo xam ne kenn du fa dugg lu dul waa kër ga rek ñoo fay dugg baabu laa yadxuluha gayruhum xaw ma yu mel noonu ñu koy saboté naan noo lii daa kenn xamul luñ bëgg a wax fekk ne lii mooy li ñu doon junj mu tàmbali nag ci alwaqt mooy lan loolu tamit laaj naa ko sufiyanke yi maanaam ñi nga xam ne ñooy kontu tasawuf nañu wax waxtu mooy lan mooy almaqaam alxaal mooy lan ci boppam kon yooyu yëpp de alqabd wal bast ci sufiyanke yi mooy lan
mooy lan loolu boo ko xamul doo mën a dem alhaybatu wal unsu mooy lan at tawaajud wal wëjd wal wujud yooyu mooy lan ama yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne wares na ko war nga koo mën a xam donte yow su fekkee ne yow da ngaa pare pour dàggasante ak tasawuf aljamu wal farqu mooy lan ci sufiyanke yi lii lépp ay baat la yoo xam ne amoon na ci arab waaye ñoom ñoo ko utiliser ci seeni maanaay bopp alxaybatu wal xudur mooy lan loolu tamit dafa jar a xam as-sahwu wa sukru suñ ko waxee mooy lan waxuma ne ngay xool baat bi li nga xam ne moom lay tekk rek ngay jéem a nga koy jéem a fii rek yu mel noonu déedéet ñoom lan lañ ci wax ak kan moo wax loolu az-zawqu wa shurbu mooy lan yooyu yëpp dafa mat a xam al-mahwu wal isbaat mooy lan ci sufiyanke yi as-satru wa tajalli mooy lan ci sufiyanke yi al-muhaadara al-mukaashafa al-mushahada mooy lan yooyu yëpp yi may wax yëpp ay baat la yoo xam ne xam naa ne boo moytu am na ñoo xam ne tey lañ ko mos a dégg sax nag waaw albadaawatu wal hujum mooy lan at talwin at tamkin yooyu dafa mat a xam bari na sufiyanke yu ko xamul ci boppam waxuma la kuy contre tasawuf nag waaw ñoom bu ñu waxee al qurb wala ñu wax al bu'du lan lañ ci jublu bu ñu waxee sharia lan lañ ci jublu bu ñu waxee xaqiqa lan lañ ci jublu waaw bu ñu waxee nafs lan lañ jublu ci xawaatir ak xaatira mooy lan ilmul yaqin xaqul yaqin aynul yaqin lan lañ ci jublu waarit lan lañ ci jublu shahid lan lañ ci jublu ñoom sufiyanke yi an nafs suñ ko waxee lan lañ ci jublu damay tudd ay baat rek ngir ñu xam ne tasawuf ci boppam dafa am nu ñuy waxee ñoom ar ruux lan lañ ci jublu ñoom asir suñ ko waxee lan lañ ci jublu xam nga yooyu yëpp dafay mat a kii ah waxuma la yooyu mooy seen baati bopp waxuma nag baati lislaam yi ci boppam ñoom niñ koy utiliser dafay wuute waaw baatu lislaam yi niñ koy utiliser dafay wuute ak ni ñuy taarifee baat yooyu maanaam masalan at tawba boo laajoon benn ñaari sufiyanke mën nañ cee wuute ci li nga xam ne noonu lay xamlee baat boobu junjoon nañ ko léegi nii at tawbatu an tansa zambak keneen ki ne at tawbatu an la tansa zambak léegi noo koy comprendre waaw noo koy comprendre yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne doy waar la yoo xam ne dafay laaj nag xeex ak sa bakkan te bàyyi caaxaan yi fexe nag pour lépp loo xam ne moom la ñuy wax ci tasawuf nga jéem a gëstu nag ba xamal sa bopp bul toppandoo kenn bul topp kenn nit waaw bul topp kenn nit xam nga mu ne bokk na ci taarifaat yi nga xam ne moom moo am ci wàllu tawba ci boppam mu ne qaala alwaasiti attawbatu nasuha laa tubqi ala saaxibiha atharan min almaasiyati sirran wala jahran wa man kaanat tawbatuhu nasuhan laa yubaali kayfa amsa aw asbax loolu booy wër da nga gisaat beneen taarif boo xam ne wuute na ak moom wala beneen wax ci tawba boo xam ne dafay wuute ak moom kon daanaka nañu yem foofu ci wàllu baat yi rek su ko defee ñu door a dugg nag ci ibnu arabi ci boppam ak téeréem boobu nga xam ne moom la ñuy wax futuxaatul makkiya léegi ibnu arabi al-xaatimi moom mi ngi dund ci 6e siècle man li ma jaaxal mooy am na ñoo xam ne ci gaa yi sax ñoom problème xam nit ñi dañ ko am maanaam boo laajoon kenn ibnu arabi ban siècle la doon dund am na ñu bare ñu wax ñoo xam ne xamuñu ko waxuma nag di xam mooy kan di xam lu mu dund di xam fu mu juddoo fu mu bokk ak yooyu waxuma nag di xam téeréem ak di ko liir nag waaw moom mi ngi tudd Muhammad ibn Ali al-Xaatimi ibn arabi al-Xaatimi at-Taa'i al-Andalusi mi ngi gane àdduna ci 558 faatu ci 638 maanaam 6e siècle
maanaam muntasafu sixième siècle la gane àdduna jëm septième maanaam 1164 faatu 1240 radiyallahu anhu moom nag bokk ci borom xam-xam yu jéggi dayo yi ci xam-xam moom ci wàllu xam-xam ndax daanaka peek na lépp lu ñuy jàng ci jamonoom moo xam lu mu mënti doon daana moom géej la woon ci xam-xam loola sax moo waral ñenn ñi jàngat ay dundam wax ne bokk na ci li ko indil ay waxin yoo xam ne indil na ko ay problème ci àdduna bi mooy xam-xam bu bari daf lay déraper loo maanaam loolu lu mel noonu wax nañ ko ci Ibnu Taymiya maanaam xam-xam bu baree léeg-léeg nga saarante doo ko yëg loolu nag am na ñenn ñoo xam ne noonu lañu gisee mbir bi pour wax la rek kooku ni mu tolloon ci wàllu xam-xam moo xam ci wàllu fiq laam sharia laam ak yeneen lu mu mënti doon ci mbir yooyu moom nag kenn santuñu maanaam moom la ñuy wax a cheikhul akbar ci wàllu tasawuf ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a xidma wala boog ñoo ci jiitu ci ñi ko gën a jox doole wala ñi ko gën a xamle ñi ko gën a jàngat ci la bokk moom Ibnu Arabi ndax xam-xam bu yaatu ak wilaayam itam moom bi muy gane àdduna fekk na Abdul Qadir Jeylaani maanaam ñaari at lañ fi fekkante ñoom ci àdduna Abdul Qadir Jeylaani faatu léegi gars yi di ñu rey ak Ibnu Arabi nag léegi nan la ñuy def ñi ko jiitu ñoom Abdul Qadir Jeylaani ak ñoom xataa Imaamul Ghazali ak ñeneen amul kenn koo xam ne nag dañ ñoo sant nañu kooka moom lu mu wax ci tasawuf rek loolu dañ koy jël loolu amul ci biir tasawuf kenn koo xam lu mu wax dañ koy jël loolu amu ci donte am nañu ay ponkal la ci donte am nañu ay kii mais léeg-léeg nit mën naa wax loo xam ne kenn du ànd ak moom loolu faaw ñu gëm ko ca teel waaw faaw ñu gëm ko ca teel moo xam muy Ibnu Arabi moo xam muy keneen ku dul Ibnu Arabi ba ci suñ tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Cheikh dafa wax ne ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fama waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuhu lu ma wax da ngeen ko peese ci misaanu sharia su fekkee ne loola dox na ngeen jël ko su fekkee ne wérul ngeen bàyyi ndax lan est-ce que Cheikh daf la bëgg a gëmloo ne moom léeg-léeg mu wax loo xam ne du sharia déedéet daf la bëgg a gëmloo ne léeg-léeg nit mën naa ñëw ne la Cheikh a wax nangam te fekk waxul loolu ni ngay xamee ne moo ko wax ko peese ko ci misaanu sharia su fekkee ne dox na ci sharia xamal ne loolu waxam la su fekkee ne doxul nag tàmbali la sikk sàkka ca teel loolu sax lii firndeel sama wax jooju mooy ci iraatul arais bii ñu doon wax léegi nii turu téere boobu ñu doon wax iraatul arais liir naa ci fu muy waxee loolu waaye waxul ne wa ma xaalafa fatrukuhu waaye daf ne wa ma xaalafa fa huwa makdubun alayya maanaam daf ne loo leen gis ñun la maa ko wax nga peese ko mu jub xamale sama wax la loo leen gis ñun la maa ko wax nga peese ko ci misaanu sharia fekk jubul xamal ne dañ ma koo sosal wax jii nga xam ne moo nekk ci iraa nag mooy dëgëral kon li ñu wax ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane lim la bëgg a wax mooy daf la bëgg a wax ne leneen lu génn sharia man waxuma ko man waaye bëggu laa wax ne la man lu génn sharia sañ naa koo wax waaye su ma ko waxee ba nanga ko moytu déedéet. As-Suufiyya TV